sama gars yi ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien tey nag vidéo bi ma def tey uniquement pour sargal Amadou Ba suñu honorable député bi démb toj na plateau jàkkaarloo lu ñu naqari woon yëpp neex nañu man li ma metti ci émission bi lenn kese la mooy dañoo àtte dañoo mujj dagg émission ba ndax émission ba 2h du matin la daan jeex démb 1h et quelque la jeex 1h du matin la émission bi jeex parce que gars yi coup bi ñu jël xalaatuñ ko woon Bouba dafa ne man dama rus mais Bouba Ndour barki dem bi ñuy saaga Ousmane Sonko ci plateau bi rusoo woon da ngeen a bàyyi affaire bi dem ba jeex ñu wax Ousmane Sonko luy tàkkate du fay mais tey comme Badara moo encaissé te xaaru leen woon coup boobu ah moo tax ngeen dagg émission bi àtte mais terewul vraiment honorable député Amadou Ba Sénégalais yi kontaan nañ ci yow patriotes yi kontaan nañ ci yow. gis nga lii na jàngal yéen ñi nekk Pastef yëpp dem ci plateau yi gis nga boo ko séqee ak ñoo xam ne jànguñu jonguñu seen làmmañ bu neex lañu yor ñeme yàlla dëgër fit lu ñëw ñu am ci xam-xam mooy les chroniqueurs yi nga xam ne ñii ay tailleur lañu woon ñii ay falsificateur de BFM lañu woon ñëw lu ñu wax rek ñu ne am nañ ci xam-xam seetlu woo leen Badara Gadiaga émission bi yëpp doo xoolee téléphone bi lay xool ñu koy soufflé ay moom muy ñëw nag di aaral ak melastiku waaye démb jël na ko bum dul gaaw a fàtte ndax Amadou Ba nee na ko amuloo BFM te moom du ko weddi seetlu ngeen démb li Amadou Ba di wax yëpp Badara Gadiaga daa mel ni ku toog di déglu baayam muy wax tegu ci baat parce que la Amadou Ba wax yëpp dëgg la. rapport Cour des comptes moo génne ne Badara Gadiaga amul BFM dafa sàcc BFM bu jàmbur pour ñu jël ko mu liggéey ci CICES loolu gàcce la yow nga sàcc BFM waroon di raser les murs di làqatu nga ne yaay toog ci plateau yi di joxe leçon yow BFM bi nga xam ne dans quelques semaines la ko sama raq yi di judd 2009 2008 di ko waajee def yow mënuloo koo am nga ne yaay toog di joxe leçon nga ne yaay toog di weddi ay doctorant ñoo xam ne dañoo dem jàngi université ba am bac plus 8 nga ne yaay toog di jongante ak ñoom moo tax doo ko defati. li ñu tàmman di gis nag mooy Badara Gadiaga boo ko waxaan loo xam ne du dëgg doo ko tooñee day agressé ci plateau bi naan la tuy ma waxoo dëgg mais démb dana cell ndax Amadou Ba li mu wax yépp dëgg la preuve yaa ngi mu yor nu mu mujjee Sweet Beauté suñu ginnaaw yéen Sweet Beauté ngeen yëkkati ko pendant 2 ans année ba ngeen ko yëkkatee la àddina xam Ousmane Sonko année ba ngeen ko yëkkatee la Sénégal yëpp bëgg Ousmane Sonko ba dossier boobu affaire bi ñu ko da koo propulsé ba mu dem palais kon bu ngeen amoon jom du ngeen tuddaat dossier boobu te dossier ba nag danañ ko ubbi incha allah malgré juge ya ca nekkoon nga xam ne dañoo faroon malgré li ngeen def lépp rajee capitaine Touré di jàpp médecin ba Alfousseyni Ndiaye doon ko mettre la pression pour mu changer version malgré tout ça ba ngeen demee tribunal lan ngeen àtte ne Adji Sarr ab prostituée la. donc foofu ngeen mujj daanu de viol menace de mort avec 2 armes ngeen daanu ci xale bi prostituée la kon loolu gàcce ngeen am yéen. loolu wax ko gàcceelul Ousmane Sonko de déedéet mais di leen wax rek ne gis nga Ousmane Sonko bu fekkoon lañ koy jiñ moo ko def sax ñun dañuy ànd ak moom nga xam nag ba mu ko defulee mu leer ñun ñëpp defu ko médecin génn kayit ne xale bi kenn laalu ko jour bi mu ne dañ koo violé sequl ak góor kon yàlla moo setal Ousmane Sonko ña yoroon dossier ba yëpp nekk ay nit yu jub moo tax mu amu leen li ngeen bëgg kon bu ngeen ko yëkkati waaye seen gàcc la rek démb nag comme dañ laa laal ci BFM bi amoo loo tontu nga dem ci Sweet Beauté ñun Sweet Beauté mënuñu ci am gàcce parce que yàlla moo ñu setal yàlla moo setal Ousmane Sonko waaye dama ne bu ko defoon sax la ngeen koy jiñ viol ak menace ak 2 armes bu ko defoon sax dañuy ànd ak moom xanaa boobu gën a dee. donc sama gars yi lii laa bëggoon waxtaan ak yéen di kontaan ci Amadou Ba nag Amadou Ba patriote bu nekk ameel na ko cere tam xarit patriote bu nekk war na koo jox wayif. li may tëjee nag mooy Badara Gadiaga sa moroomi doom yeeg sët yi ñu ngi waaj a def BFM tantel sa chance def candidature libre dem wuti BFM comme ñëpp. ndax man di toog di dégg paa bu toll ne yow amoo BFM sax man daf may metti wutil BFM tenteel sa chance dama defi candidature libre BFM jafewul nga dem réviser ji sa moroomu doom yi ndax nga mën a am BFM donc sama gars yi lii daa bëggoon waxtaan ak yéen ngeen xamee ko noonu je vous remercie. démb toj na plateau jàkkaarloo lu ñu naqari woon yëpp neex nañu man li ma metti ci émission bi lenn kese la mooy dañoo àtte dañoo mujj dagg émission ba ndax émission ba 2h du matin la daan jeex démb 1h et quelque la jeex. 1h du matin la émission bi jeex parce que gars yi coup bi ñu jël xalaatuñ ko woon Bouba dafa ne man dama rus mais Bouba Ndour barki dem bi ñuy saaga Ousmane Sonko ci plateau bi rusoo woon da ngeen a bàyyi affaire bi dem ba jeex ñu wax Ousmane Sonko luy tàkkate du fay mais tey comme Badara moo encaissé te xaaru leen woon coup boobu ah moo tax ngeen dagg émission bi àtte mais terewul vraiment honorable député Amadou Ba Sénégalais yi kontaan nañ ci yow patriotes yi kontaan nañ ci yow. gis nga lii na jàngal yéen ñi nekk Pastef yëpp dem ci plateau yi gis nga boo ko séqee ak ñoo xam ne jànguñu jonguñu seen làmmañ bu neex lañu yor ñeme yàlla dëgër fit lu ñëw ñu am ci xam-xam mooy les chroniqueurs yi nga xam ne ñii ay tailleur lañu woon
ñii ay falsificateur de BFM lañu woon ñëw lu ñu wax rek ñu ne am nañ ci xam-xam seetlu woon Badara Gadiaga émission bi yépp doo xoolee téléphone bi lay xool ñu koy soufflé ay moom muy ñëw nag di aaral ak melastiku waaye démb jël na koogum dul gaaw a fàtte ndax Amadou Ba nee na ko amuloo BFM te moom du ko weddi seetlu ngeen démb li Amadou Ba di wax yépp Badara Gadiaga daa mel ni ku toog di déglu baayam muy wax tegu ci baat parce que la Amadou Ba wax yépp dëgg la rapport Cour des comptes moo génne ne Badara Gadiaga amul BFM dafa sàcc BFM bu jàmbur pour ñu jël ko mu liggéey ci CICES loolu gàcce la yow nga sàcc BFM waroon di raser les murs di làqatu nga ne yaay toog ci plateau yi di joxe leçon yow BFM bi nga xam ne dans quelques semaines la ko sama raq yi di judd 2009 2008 di ko waajee def yow mënuloo koo am nga ne yaay toog di joxe leçon nga ne yaay toog di weddi ay doctorant ñoo xam ne dañoo dem jàngi université ba am bac plus 8 nga ne yaay toog di jongante ak ñoom moo tax doo ko defati li ñu tàmman di gis nag mooy Badara Gadiaga boo ko waxaan loo xam ne du dëgg doo ko tooñee dalay agressé ci plateau bi naan la tuy ma waxoo dëgg mais démb dana cell ndax Amadou Ba li mu wax yépp dëgg la preuve yaa ngi mu yor nu mu mujjee Sweet Beauté ngi suñu ginnaaw yéen Sweet Beauté ngeen yëkkati ko pendant 2 ans année ba ngeen ko yëkkatee la àddina xam Ousmane Sonko année ba ngeen ko yëkkatee la Sénégal yëpp bëgg Ousmane Sonko ba dossier boobu affaire bi ñu ko da koo propulsé ba mu dem palais kon bu ngeen amoon jom du ngeen tuddaat dossier boobu te dossier ba nag danañ ko ubbi incha allah malgré juge ya ca nekkoon nga xam ne dañoo faroon malgré li ngeen def lépp rajee capitaine Touré di jàpp médecin ba Alfousseyni Gaye doon ko mettre la pression pour mu changer version malgré tout ça ba ngeen demee tribunal lan ngeen àtte ne Adji Sarr ab prostituée la. donc foofu ngeen mujj daanu de viol menace de mort avec 2 armes ngeen daanu ci xale bi prostituée la kon loolu gàcce ngeen am yéen loolu wax ko gàcce dul Ousmane Sonko de déedéet mais di leen wax rek ne gis nga Ousmane Sonko bu fekkoon lañ koy jiñ moo ko def sax ñun dañuy ànd ak moom. nga xam nag ba mu ko defulee mu leer ñun ñëpp defu ko médecin génn kayit ne xale bi kenn laalu ko jour bi mu ne dañ koo violé sequl ak góor kon yàlla moo setal Ousmane Sonko ña yoroon dossier ba yépp nekk ay nit yu jub moo tax amu leen li ngeen bëgg kon bu ngeen ko yëkkati waaye seen gàcc la rek démb nag comme dañ laa laal ci BFM bi amoo loo tontu nga dem ci Sweet Beauté ñun Sweet Beauté mënuñu ci am gàcce parce que yàlla moo ñu setal yàlla moo setal Ousmane Sonko waaye dama ne bu ko defoon sax la ngeen koy jiñ viol ak menace avec 2 armes bu ko defoon sax dañuy ànd ak moom xanaa boobu gën a dee donc sama gars yi lii laa bëggoon waxtaan ak yéen di kontaan ci Amadou Ba nag Amadou Ba patriote bu nekk ameel na ko cere tam xarit patriote bu nekk war na koo jox wayif li may tëjee nag mooy Badara Gadiaga sa moroomi doom yeeg sët yi ñu ngi waaj a def BFM tantel sa chance def candidature libre dem wuti BFM comme ñëpp ndax man di toog di dégg paa bu toll ne yow amoo BFM sax man daf may metti wutil BFM tantel sa chance demal defi candidature libre BFM jafewul nga dem réviser ji sa moroomu doom yi ndax nga mën a am BFM donc sama gars yi lii daa bëggoon waxtaan ak yéen ngeen xamee ko noonu je vous remercie